moo teral doomu aadama yi. ñaari mbir la ca tudd muy takrim ak tafdil, teral leen ba noppi teg leen ci kaw ñeneen. nee na ñoom yàlla nee na moo teral bani aadam, foofu ñépp la dugal, képp koo xam ne yaa ngi sox ko ci aadama ak loo mën a mel ak loo mën a gëm, teraanga yàlla ji mi ngi ci sa kaw. boroom xam dañuy wax ne juróomi xéewal mi ngi ci biir teraanga jooju, ak tàggatal leen jéere ji, wutal leen ay warwaay saa buñ bëggee dem mën a dem, tàggatal leen géej gi ci ay warwaay yoo xam ne mooy leen yenkeewal la tax ñu mën a dox ci géej gi dox seeni soxla, waaye jox leen daganal leen yu baax yi nga xam ne lépp lu mu digle ne sañ ngeen koo jëfandikoo lu am njariñ la, lu neexal lu baax la. yu bon yi rek la xaraamal ci nit ñi ba noppi nag teg leen ci kaw lu baree bari ci ay bindeefam. ñu wax ne kon teraanga ji nag bokk na ca jox nit am xel, bokk na ca jox ko aw làmmiñ ñu mën a wax ay soxlaam bu leer naññi, bokk na ca rafetal bindam mu mën a dox du raam du baf ngo, waaye terale ko it buy jëfandiku loxoom lay jëfandikoo. mala yi ci des yépp seen gémmiñ la ñuy lekk, moom la ñuy naanee. teraanga yu yépp nag borom bi moom lay fàttali jaam ñi foofu. wala xad karramna bani aadam, teraanga yépp dugg na ci. wa hamalnaahum fil barri wal bahri, maa leen may it ñu am xalaat mën a tàggat mala yi ba dee leen war, ñoo leen ëpp doole fuuf, waaye mën nañ leen a jariñoo war leen di doxi seeni soxla. géej gi it tàggat bañ mën a defar ay gaal muy ne ci kaw ndox mi te du dig, te aw xeer lu mu tuut tuut boo ko tegoon ci kaw ndox mu dig. ba noppi nag wërsëgal leen xéewal yu bari ci yu baax yi, gënal leen lu baree bari ci mbindeef yi. baree bari ci mbindeef yàlla yi borom bi nit la teg ci seen kaw, waaye dañ ci dégg ne kon am na ci mbindeef yàlla yoo xam ne moom doomu aadama yi gënuñ leen, ñoo yem mbaa boog ñoo ñu gën doomu aadama yi. waaye ñu baree bari daal ci yàlla bind moom suñu borom jël na nit teg ko ci seen kaw, may leen ñu mën a jariñoo ñooña. bu dee mala yi dagana lekk nga sañ leen a jël jariñoo di ci sëf, te boo xiifee man leen a lewetal ba dapp jariñoo leen, te ay mbindeef lañ ne yow. loolu ci teraanga yàlla jëm teral jaam ñi, bëgg nag di leen ko fàttali léeg-léeg ngir bëgg ñuy sant yàlla ay topp yàlla mi nga xam ne moo leen defal yooyu xewal suñ bëggee xewal gi sax. sëñ Cheikh. jërëjëf sëriñ Mbacké. kii mu ne dafa dégg ñu ne seytaane dañ koy jëng ci weeru koor bi, ba noppi mu dégg ne keroog xarek Badar seytaane teewoon na ca, mu ne loolu nuñ ko mën a dégg. waaw wér na de yonent yàlla Muhammad alayhi salaam wax ne bu Ramadan dikkee dañuy jëng seytaane yi, ubbi wunti aljanna yi, tëj wunti sawara yi. wér na it ne seytaane feeñoon na ca xarek Badar. loolu nag ñaari déggin am na ci. benn bi ñu jàpp ne wax yonent bi alayhi salaam ginnaaw loolu la, ginnaaw xare Badar bi, ndax nañ bàyyi xel ne at miñ farataal koor ca la xare Badar xewoon, ñaareelu at ci gàddaay gi. kon mën naa am ba loolu di am lii ñu wax ni ñëwagut. waaye am yeneen déggin woo xam ne moo gën a leer sax nag, mooy jéng gi ñuy jéng seytaane jullit ñi lañ koy jéngal. jullit ñi lañuy jéng seytaane ba du leen mën a te yàqal, néewal ko doole ba du la mën a yàqal lu bari. waaye ñi dul ay jullit moom seytaane day wéy di def ci ñoom la mu doon def. seytaane feeñu wutoon jullit ñi, yéefar yi la feeñu di leen wan ne ma yéen ànd di leen jàppale ba mbiree la ree mu daw ci leen fi wax leen ne damaa gis lu ngeen gisul. kon moom feeñu wutoon jullit ñi, waaye yéefar ya te dañuy wax ne kon jéng yi ñu ko jénguñ ko ngir yéefar yi noppalu ci moom, waaye jullit yee tax bu Ramadan dikkee ñu jéng ko ba ñu mën a topp yàlla nañ ko bëggee, du leen mën a gàllankoor, du leen mën a yàqal. kii mu ne koo xam ne day liggéey, waaye liggéey bi dafa am ay tolluwaay yu xaw a diis ci moom, mu ne ndax sañ naa boole tisbaar ak takkusaan wala timis ak gee, wala su fekkee jamonoy sedd la waxtu wi day gàtt, ne ndax mën naa boole timis ak gee wala tisbaar ak takkusaan. waaw li ñu jàng ci téere yi de mooy boole ay julli yi koy waral ab liggéey bokku ci.
jamono yi sedd it bokku ci. li ñu jàng ci téere yi mooy yi tax ay nit sañ a boole juróomi mbir lañ wala juróom benn, ñaar yi sunna lañ, sunna yu dëgër, yi ci des ay roxas lañ, ay woyofal yu lislaam woyofal nañ ci lañ. bu ñu aji màkk yow mu arafa tisbaar ak takkusaan dañ leen di boole, jiital takkusaan, bu tisbaar jotee ñu julli tisbaar sëlmal julli takkusaan, loolu sunna la. bu ndee ba Musdalifa dañ fay boole timis ak gee, fekk gee jot ñu julli timis julli gee, yooyu sunna lañ. yi ci des nag nit kuy tukki dana tax mu sañ a boole tisbaar ak takkusaan, dana tax mu sañ a boole timis ak gee. bu fekkoon da nga ne ci barab tisbaar jot te boo jullee ba sëlmal ci ngay dem te fa nga jëm timis nga fay àgg ba ginnaaw timis, woyofal nañ la nga julli tisbaar julli takkusaan door dem. bu doon timis ak gee doon na timis jot na boo sëlmalee ci ngay dem te fa nga jëm la nga fa àgg fajar jot, di wàcc ci yoon wi mën na laa yeexal, mën na laa sonal, lislaam may na la foofu nga julli timis julli gee door a sóobu ci yoon wi. am na it yeneen xeeti boole, bu tisbaar jotoon fekk la ci aw yoon te xam nga ne bu takkusaanee ci muxtaarum takkusaan da nga àgg fa nga jëm, nga tàyyee wàcc néeg ba àgg, yeexee tisbaar, boo àggee julli ko julli takkusaan. boo nekkoon ci kaw yoon nag te leer na ne bala nga àgg timis jot, foofu dañ lay wax lu nuru boole te du boole, mooy dañ lay wax bàyyil ba takkusaan des ñeenti minute nga wàcc julli takkusaan julli tisbaar, boo sëlmalee daal julli takkusaan, nga xam ne tisbaar da nga koo julli ci mujjug waxtoom, takkusaan nga julli ko ci njëlbeenu waxtoom. loolu daa nuru boole, waaye dañoo sosilooy boole woo leen. yooyu yëpp yuñ maye la. bu dee ab taw, loolu timis ak gee ko moom, tisbaar ak takkusaan kenn du leen boole ngir ab taw ci mazhab Imam Malik. waaye timis ak gee nag bu xiinoon wala muy taw, mën nañoo julli timis jàkka ji buñ sëlmalee julli gee dem ñibbi balaa guddi. wala boog tawut waaye dafa taa yi daa bari ba noppi mu lëndëm, ñaar yooyu bu ñu àndee it bokk na ci tax ñu mën a julli timis julli gee balaa lëndëm nit ñi dellu ci kër yi. ci yooyu wala ak wéradi, nit koo xam tisbaar jot na waaye xam na ne bu takkusaan jot dana tàggoog sagoom ngir xëm, kooku may nañ ko bu tisbaar jotee mu julli tisbaar ji wala takkusaan. ci misaal ñi nga xam ne tey dañ ne la bu takkusaan dañ defal opération boo xam bu ñu koy def moom dootoo mën a julli takkusaan ndax wéradi, kooku mën na bu tisbaar jotee mën naa julli takkusaan mën naa julli tisbaar yóbbaale takkusaan. wala koo xam dañ ne opération bi ginnaaw gee lañ, bu jamonoy gee lay doon te timis jot na dara jotu ko, amul ngànt fi ne, waaye bu baax nag wéradi gi dana tax du ko man bu boole timis ak gee. ci yu mel noonu la ñuy boolee timis ak gee. waaye ab liggéey wala yu mel noonu daa bokk ci li jaadu ci ab jullit nag, mu xam ne liggéey bi ngir mën a jaamu yàlla, ndigal li dëgg-dëgg mooy jaamu yàlla. kon fépp fooy dem di fa juboo ak waa ñoom ci ab liggéey, war na caa bokk nag ñu xam ne bu waxtu jotee dañ laa war a may nga julli, bu waxtu jotee dañ laa war a may nga julli. waaye bu fekkee da ngay leer ne le liggéey bi saa boo ci liggéey faw nga faat waxtu, jàppal ne liggéey booba du liggéey boo war a liggéeyu jullit bi. bu la ci ñàkk pexe bàyyee it war ngaa def loo mën ngir jóge ci wuti leen, loolu bokk na ci mat a bàyyi xel. kon daal sedd bu mettee yépp, ndax yooyu bokk na ci yi ñuy xamee sax gëm yàlla gu dëgg. waaye waxtu bu nekk borom bi daa wax ne inna salata kanat ala al muminina kitaban mawquta, daa am ay waxtu. kon waxtu yooyu kenn du ko génne ci dul sabab yi ñu wax, muy tukki wala ak wéradi wala ab taw wala lëndëm gu ànd ak taataa yu bari, wala ñu nekk Musdalifa wala ñu nekk Arafa. yooyu daal moo sax ne mën naa tax ñu boole ay julli. sëñ Cheikh kii mu ne moom dafa nekk ci réew moo xam ne du réewum jullit, te moom xëy na jullit la, mu ne ndax sañ naa bokk ci élection yu ñuy def. waaw xam nga bokk ci ay tànn ay kilifa fekkee ci waa réew ma la bokk, ndax loolu yaakaar naa boo doonee gan ci réew te bokkoo ci réew moom doo mën a bokk ci yooyu. ñaaree ñi ko def mooy bu fekkee da nga bokk ci réew ma, moom ci réew mu nga bokk, kon lépp lu soxal réew mi war na laa soxal. su boobaa nag ñaar rek mën a am, ñuy attewoo diine ak ñu attewul diine. bu ñu fa nekkee ñi attewu diine ci ñooñu nga war a àndal, taxawu leen, jàppale leen. bu ñoom ñëpp boo maasee bokk génn ci diine ji nag, ñu xool ka ca tane nga xam ne xëy na
moo gën a jeng jëm ci diine wala mu ëpp ak woyofal mën a may nit ñi ñu ànd ak kooka ndax jamono ju ne bu ñaari lor teewee l'islam day bëgg ñu tànn ja gën a woyof ja gën a tar ñu jeñ ko moo tax yu mel noonu ndax boo seetaanee luy am ñeneen nit danañ ñëw daf lañ bëgg a def te ba ginnaaw bokkoo ca doo mën a doon dara te bu doonee mbooloo sax nga xam ne mbooloo ngeen am baat sañ ngeen a teg seeni charte wax ne képp kuy jàppalekat ci kaw yii buñ mënta teggi lor yi it mën nañ ko woyofal te loolu bu yàggee mu am njariñ ci anam gu mel noonu daal ci la ñu war a bokke ci yu mel noonu waaye warus cee bokk ngir ne diw moom amal njariñ wala digg na ma lii wala nangam njariñu mbooloo mi la luy tax ñu mën a dund diine na mu waree luy tax ak maanu sax fi bu amee kañ ko yaakaare ci moom kooku la ñu war a àndal bu ñëpp ñabee ñu xool ki tane ndax yam ci lépp ñaari doo am ki tane ci diine ñu ànd ak kooku ba ñuy dem ba mën a am liñ bëgg sëñ Cheikh. jërëjëf Serigne Mbacké kii mu ne ñaari ñoo xam ne góor ak jigéen la dañoo nekkoon ci ab sëy boobu nee na doonuñu ay jullit ci yeneen diina lañ nekk nee na ku jigéen ki dugg ci lislaam waaye ku góor ki moom dafa wéy ca diina jëm nekkoon mu ne ndax kon ku jigéen ki mën naa wéy ci sëy booba wala déet. déedéet nag jullit bu jigéen moom ku dul jullit sañu koo takk buñ ko fasalee it pas-pas bu fasuwut la jullit bu jigéen ab jullit bu góor a ko mën a yor ku dul jullit ku jigéen nag te bokk ci ahlu kitaab moom jullit bu góor mën na ko denc kon saa bu ñaar nit àndee nekk ci yeneen diine ba mu yàgg jigéen gi tuub sëy ba tas na moom ci saasa ci iddaw day iddaw bu fekkoon nag ci biir iddawu ji góor gi tuub na mën nañoo woy ci sëy ba waaye bu tuubul bay daj jeex moom tàggale lislaam tàggale la leen wartuñoo ànd moo tax loolu it mën na bàyyi xel léeg-léeg nga dégg ñu lay wax ne la diw ab jullit la waaye ki ko yor du ab jullit da nga xam ne loolu du ab sëy saa bu amee ñu ànd di mooy yàlla lañ waaye sëy nekkatu fa saa bu ñu fasalee ab jullit bu jigéen koo xam ne du jullit ak diine ju mën a nekk sëy nekku fa. kii mu ne ndax mën nañoo sukkandiku ci xam-xamu biddiw lu ñu tudd astronomie ngir mën a xam koor gi kañ lay tàmbali ak lu mel ni kori ak tabaski yooyu kañ lañ koy def bañ a sukkandiku ci gisu bët. waaw ci mazhabu am Malik moom ndigal li mooy gisu bët te loolu it la yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam waxoon woor leen ngir gis weer wi dog leen ngir gis ko kon ci gis la ñuy sukkandiku. xam-xam boo xam ne nag mën na la dimbale ci loolu mën nañ ko dimbandikoo waaye duñ ci sukkandiku masalan tey xam-xam yooyu nga xam dañ lay wax ne la weer wi dana fekk génn waxtu sàngam dana fi def nangami minute door a suuf barab sàngam lay feeñee dana toll nangam loolu ndimbal la jullit ji mën nañoo dimbandikoo loolu bu ñuy seenu weer wi buñ ko gisee xam ne gis nañ ko waaye nag luñ wax ne mi ngi fi te bët tegewu ci nag des sukkandiku ndax xadis ba daa leer daa wax ne woor leen ngir gis ko bu muuroo mottali leen lu muuru ñaare lu fi nekk lay doon fa in xumma aleykum mooy muuru na doon te weer waa ngi fi waaye gisu leen ko kon ñoom ci xam-xam mën nañ ne mi ngi fi de waaye sharia nee na ñu am na lu ko muur ba gisu leen ko kon matal leen kon mën nañu dimbandikoo ci xam-xam yooyu ci seenu weer wi lu am solo sax na ndax xam-xam la boo xam ne ci lislaam soxla la bokk dañoo waroon dimbalikoo ñooñu ngir ñu del teel a xamal ne weer wi barab sàngam lay feeñe waxtu sàngam waxtu sàngam nañ ko xool ci gox sàngam ndax danañ mën a xam loolu lépp léegi xam-xamay sunu ko doonatut ay nattale suñ ko gisee ndimbal la buñ ko gisut xam ne kon li ñu sariya sant moo ñu matal waaye fi ñu war a bàyyee xel nag seen xam-xam boobu nag mooy suñ ne weer wi mënta feeñ bu xam-xam ne weer wi mënta feeñ tey ndax lan dana suux njëkk jant bi so wala moog jant bi ñooy sooxandoo foofu moom dañoo war a gëm wax jooju ndax loolu xam-xam bu leer naññ bu ñu xam la boobaa ñaara mën a am ku ne gis na weer wi daa juum wala la wax wérut juum dana am ndax am na yeneen jëmm ay kawaakib yu ne ci asamaan léeg-léeg nuróogu weer nit mën na ko gis teg ko weer bu yàggul rek am na fii loo xam ne xam-xam saxaloon na weer wi mënta feeñ waaye jamono jooju ci xeeti kawaakib bi bu nuróog weer bu feeñee mi ngi foofu asamaan si
nga xam ne day jàpp ne ña wax ne gis nañ ko loolu lañ gis waaye gisuñu weer wi kon jàpp naa ne di bàyyi xel suñ ne mënta feeñ tey ndax suux na nangami minute jant door so kon bët mënu cee tege boobaa nag dañ ko war a jàpp waaye nag buñ ne mi ngi fi nañ xool ak suñu bët buñ ko gisee alhamdulilah buñ ko gisul nag ndigal li mooy muuru na kon matal leen. kii mu ne ndax julli ajuma mënees na koo def ci ay salle yoo xam ne dañ koo loué wala ay centre culturel yoo xam ne sax defuñ ko ngir mu yor forme jàkk. waaw julli ajuma de ci sunu mazhab moom ci jàkk rek lañ koy defee fi ñu koy def faw jàkk lay doon jàkk nag ci mazhab bi tekki wut ne barab bi dañ koy wut mu nekk jàkk ba faw ay nit mën nañu day ci barab fekk tabax boo xam ne bindoo na ni jàkk war a mel nekk koñ carré masalan wala lu ko nuru te ñu mën a xam fi xibla féete ñoom ñu jël ko luye ko ne feek at wala feek nangami weer diir booba nag ñu def ko waqfu ne jàkka la nga xam ne atteb jàkka la yor lépp lu ñu sañ a def ci jàkk sañ ko fa def lu jàkk nanguwut kenn du ko fa def su boobaa diir boobu ñoom mën nañu fa julli ajuma bu lañ ko moom jeexee mu dellu ci loxoy seeni borom loolu am na njëriñ lool ci ñu ne bitim réew nga xam ne tabax ay jumaa ki jàkka dañ leen jafe waaye mën nañu wut ay barab li mënta nekk daal moom barab boo xam ne da nga koy luyee léegi tey boo génnee keneen dugg nga xam ne mën nga fay luyee ne dama fi julli boo génnee am na kenn ku fi def leneen loola du jàkka yorul war mooy jàkka foofa bu ñu fa jullee ab jullikaay la waaye du jàkk nag ab jullikaay nag yorut war mooy jàkka moo tax barab bi mel noonu ci mazhab bi kenn du fa julli ajuma sañ nañ nag ni ma ko waxee wut barab boo xam ne moom dañ naan luyee nañ ko at wala nangami at ab diir buñ jubóog kaku moom diir booba nag ñoom ñu ne léegi waqfu lañ ko def mu nekk jàkka béeg féeg ñu ngi koy moom ñu ngi koy yilif mën na caa julli ajuma su boobaa waaye nañ xam ne nag jàkka la lépp luñ sëñ te def jàkk kenn suñu ko fa def. laaj bi ba tey ci boobu la sofu mooy ndax julli ajuma buñ ko defoon ci lu mel ni am mbaar wala ab bâche wala lu mel noonu ndax dina wér. waaw ci mazhab bi dañuy wax ne ajjuma barab biñ koy defee bu mu doon tabax bu yées li nit ñi dëkkee bu fekkoon dëkk la boo xam ne dafa nekk ñépp ci ay néegi ñax wala ay baraak ci lañ dëkk mën nañu wut baraak mu nekk juma waaye bu fekkee ay tabax lañ dëkkee mbaarum seng wala mbaarum ñax mu ni su ko def juma ci mazhab Malik ndax daa bokk ci sart yi fañ koy def bu mu yées li nit ñi dëkkee moo tax man nga mbaar moo xam ne terrasse la ni jàkka mel ni ñi tabaxee jàkka noonu lañ ko tabaxee man koo def jullikaay moo xatan ab diir boo xam ne xëy na yaa ngi tabax feneen juma wala am na daal looy xalaat bu weneen ne diir boobu mu nekk juma mën naa nekk soo demee ba am feneen fu gën a yaatu wala fu gën a baax nga bàyyi ko loolu dara nekku ci ndax sartuñ ne faaw jàkka daa war a nekk buñ ko xasee def jàkk warul koo nekk di ba ñuy tukki loolu ñu ko def mooy ki am barab niséer tabax ko jàkk moom ba noppi daf ko waqfu loolu moom jeexata mënta nekk leneen lu jàkk waaye bu dee loo xam ne nag yéene wuñ te woon nekkutoon waqfu moom mën naa doon ab jàkk ab diir ba mu yàgg ñu jëlee ko ci waaye ngir julli ci àjjuma nag na doon nañ ko tabaxe moom na mel ne ni ñuy tabaxee waa dëkk bi niñ dëkkee waaye bu ko yéesee du mën a nekk maanaam mbaarum seng daal fi mu ne nii ci Tuubaa kenn waru koo def di ko def jumaa moom. jërëjëf sëriñ bi kii mu ne ndax nit ki sañ naa jël xasida sàngam ne da koy jàng ci heure sàngam tënku ci loolu nga xam ne saa bu heure bu jotee mu jàng xasida googu te jublu ci ak jaamu yàlla. waaw xam nga xasida yi zikkar la xeeti tudd yàlla la te borom bi daa waxoon ne na ngeen tudd yàlla lu bari wadkurullaha dikran kathira xadiis it wax bañ laajee yonent yàlla moo ne ko jëf yi lu ci gën mu ne adwamuhu wa in qalla li gën a sax moo ci gën bokk na ci li tax nit mën a saxal mbir nag nos ko masalan tey man lii xasida gi salaatu ala nabi ngi ci tudd yàlla ngi ci sant yàlla ngi ci bare ngi ci te dama bëgg saxal tudd yàlla saxal julli ci yonent bi kon naa ko wutal waxtu saa bu jotee ma def ko ci loolu bokk na ci li tax ma mën ko saxal kon loolu mbirum nos la ne waxtu sàngam laa koy jàng waaye fas naa yéene bis bu set bu waxtoo jotee ma jàng da lay dimbale ci nga def ndigal lim santaane na ngeen tudd yàlla lu bari ak lim wax ne jëf yi li ci gën mooy li ci gën a sax
waaye su fekkee amul waxtu saa bu amee jot rek mën ngaa toog ay fan doo am jot doo ko mën a def kon loolu dana dimbale nit ki yu baax yi muy def yu ci nekk mu wutal leen waxtu tënk ci boppam saa bu jotee mu def ko dana tax tuyaaba gën a bari dana taxit mu gën ko mën a saxal. kii mu ne moom dafa nekk ak benn waay wala ab groupe mu ne ndax mën nañoo bokk di liggéey te duñu wax yenn charte yu leer yu ñu tënk. waa xam nga sëñ Cheikh bokk liggéey moom bokk liggéey la tudd saa bu ñu koy def faw ay sart am fa xanaa du ngeen jékki-jékki rek tàmbali liggéey noonu mooy faw ñu ne am na koy joxe alal ji wala dañuy bokk joxe alal ji faw ñu ne kan mooy féetuwa liggéey bi wala dañ koy bokk faw ñu ne tono ga la cay jógee nuñ koy séddoo yooyu ay sart la sart yu ñu teg te wuute wuute ak lislaam santaane baax na ay nit mën nañu bokk alal bokk di liggéey di séddoo la cay jógee kenn mën naa joxe alal kenn ki féetewoo liggéey bi ñu séddoo la cay jóge ci nañ ca déggoo ñoom ñaar yooyu yëpp ay anam la waaye na fekk nag mu leer ay julit lépp lu ñuy tàmbali di ko bokk war naa leer bala ñoo tàmbali ndax mooy tax duñ dem ba ci biir ay xuloo wala wuute di ci am bu leeree ci tàmbali bi te ñu bind ko wutul koy seere mën naa am bu ñu dem bay tàggoo it ci jàmm la ñuy tàggoo waaye ànd noonu rek kaay ñu ànd liggéey loolu wóorul léeg-léeg nit wax na la diw dama faa nekkoon waxante wuñ dara waaye su ma bëggee dara du ma ko jox loolu moo leerul da ngeen war a waxante dara mu leer na yow mii dalaa jël nga nekk ajir wala nga nekk ab sharik dalay liggéeyloo di la fay wala da ngeen a bokk alal di bu tono ñëwee ngeen seddoo ko. kii mu ne lan mooy àtteeb koo xam ne moom su wooree su heure dog jotee du nangoo dog day continuer koor gi ba gee jot. kooku na bàyyi xel ne loolu du lu ñu tànn de daa bokk ci li ñu santaane ki wax ne woor leen moo wax ne bu jant bi sooyee dog leen bu ñuy lim sunnay koor dañ cey boole waale teel a dog ginnaaw bu jant bi sooyee teel a wasaani fu ko sëriñ bi waxeeti bokk na ci sunnay julli sunanuha thalathatu inda al-labib ta'jiluna al-futura min ba'di al-ghurub ta'jiluna al-futura min ba'di al-ghurub gaaw a dog ginnaaw bu jant bi sooyee ñu bàyyi xel mbokk yi ne ndigal li ci amal njëriñ nit ki mooy mu def ko niñ ko digale yàlla moo santaane woor leen tàmbalee fajar ba ba jant bi so thumma atimu siyaama ila layli wax jooju li muy tekki mooy bu bëccëg bi jeexee fu bëccëg jeexee rek guddi tàmbali na te it yonentu yàlla Muhammad mi ki walla wàcce woon ci moom lii loonu def moo waxoon ne jullit ñi duñ dañ di nekk ci aw yiw féeg ñi ngi gaaw a dog kon yeex a dog di ko guddal lëndëmal wala nga dem ba gee jot loolu du sunna su yonent bi alayhi salaatu wasalaam te moom nag la yàlla yónni woon jox ko ndigal nu suuf si mu ko jox moo ko gën a dégg ñëpp kon na mu ko doon jëfandikoo noonu rek la te daan dog saa bu jant bi sooy ba mu wóor na sona mu dog julli timis loolu ci sunna yi la bokk teel a dog ginnaaw bu jant bi sooyee li ñuy bañ daal mooy yàkkamte ba jant sóot na nga wóor na jant bi sona te léegi xam-xam yi jumtuwaay yi bari na dañ lay wax ne la juróom ñaari waxtu bu tegalee nangami simili ci la dog di jot nga di ko bàyyi xel loolu moom bu amee lii sunna mooy ko dog waaye di gën a yokk moo jokkale woor ba dog jot dogoo ñoo yeew loolu dañ koy tere. kii mu ne lan mooy àtteeb jënd kër jaare ko ci leb ci banque yi nga xam ne dañuy faral di jëfandikoo riba bu fekkee ne nag banque bi jëfandikoo ci lislaam amut bee rek moo fi nekk. waaw dañuy xool moom kër lu mu doon ci moom ndax lor la ci moom wala déet xam nga banque moom bu fekkee day jëfandikoo riba leb ko daganu lu dul ne nit ki daa dem ba sës kër lay lekk mu nekk dara la koo xam ne dafa am njaboot amul fenn fu mu dëkk bu amul kër mën naa am ci mbedd mi dëkk te boobaa day loru te gisul kenn ku ko lebal gisul ku ko àll kër gisul kenn koo dimbale loolu lor la su boobaa mën naa leb tabax këram ngir suturaal boppam banque bi ko lebal teg ci ay intérêt boobaa ñooy gàddu bàkkaar bi
waaye moom ñàkk pexe moo ko ci dugal booba it na ko metti ci xolam mu xam ne lii muy def ñàkk pexe rek moo tax mu def koy gënalu ko su gisoon kooku mën lebal ngir yàlla ndax bor ci lislaam kii leb la tuyaaba rek da ci war a séenu moo tax dañuy wax ne bépp bor bu juree njariñ ci ajja leb la ji riba la kullu qardin jarra naf'an fa huwa riba tuyaaba rek nga ci war a séenu kon bu banque bi xoolee sag loru yow loru rek moo tax mu lebal la moom mooy gàddu bàkkaar bi yow waaye su amee nag menn pexe ba doo leb ci banque mooy li gën moo xam da ngay bokk ci ay natt di ko dajale wala yu demee noonu wala gis ku la mën lebal ngir yàlla soo lu mënta am nag ba mu sës fi ad daruraatu tubihul mahzuraat yi wax ne yi lor day dagana lu ñu tere foofu it li ma ta leeral rek mooy ñu xam ne lor ak aajo nag bokkuñ léeg-léeg nit ñi am yoo xam ne ay aajo lañ waaye du lor mooy loo xam ne bu amut lor dara sa kaw aajo nag mooy loo xam ne day gën a yombal sa dund waaye su amutoo nit du tee nga dund ñaar yooyu bokkuñ lor moo tax nit ki sañ a def lu ñuy tere waaye nag du ay aajo rek suñu cheikh kii mu ne lan ngay laa biire waxambaane woo xam ne dañu moom mënta nekk ak yaayam ndax yaayam dafa bari ay wax kooku de war na bàyyi xel baax waruma ji yaay am bu fekkee bari wax yooyu di moom ci la nekkoon ba mu feeñ mu yar ko ci ba màgg ba man dara rafetud nag loola tax mu bëgg a beru bàyyi ko na muñ xam ne nattu yàlla ko nattoo te bokk na ci li jaam ñi yéege jëm ci seen borom nag mu teg leen ay nattu ngeen muñ ñu mën ko muñ ginnaaw juddu na ba toll noonu tëpp te yaayam woon kon mel na ne wax ju bari ja lor ja bariwul lool kon na wéy ca loola waaye yaay dafa am cër bu rëy bokk na ci yi nga xam ne dañ ci amee àjjana mu ko yonent salaam ne ko daa bëgg a jeexal mu ne ko ndax am nga yaay mu ne ko am mu ne ko demal àjjana nga foofa gis ne que ñëw ne ko dénk mu ne ko sa yaay mu gën moo gën a yaay ci ma baax ci moom mu ne ko sa yaay mu laajaat ko ba mu ñetti yoon mu ne ko sa yaay ginnaaw ba la ko door ne ko ak sa topp sa baay ndax moo gën a néew doole moo gën a soxla ay taxaw kooku ne dem ba muy séenu ci yow njariñ nga ber ko wàcc ko ngir ne daa bari wax loolu ci uquuq la bokk te uquuq mooy ak dog ak mbokk ci kabaayir yi la bokk ci bàkkaar yi mag yi nga xam ne mën naa yóbbu nit sawara wala billahi taala bu ko tuubut. lan mooy àtteeb jëfandikoo xeeti parfum yi ci bëccëgu weeru koor ci koo xam ne dafa woor. waaw ci madhabu imam Malik ñoom dañuy wax ne dañ koo sib ndax dañuy wax ne parfum ci shahawaat yi la bokk te hadis bi daa waxoon ne jaam bi day bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi shahwato te ñenn ñi day jàpp ne shahwatu jaxasoo la waaye ci mazhab bi ñoom dañuy wax ne yooyu am na ñoo xam ne mën naa yëngal seen bànneex ba yóbbu leen ci leneen moo tax ñu di ko sib ñu bàyyi xel ne nag lu ñu sib nit ki daf ko du tax mu am bàkkaar bàyyi ko dëggan kon ki nga xam ne moom leer na ko ne bu ko jëfandikoo woon du ko yàqal dara ci kooram amul lenn lu koy wàññi xëy na kooku waaye koo xam ne nag ragal na ne mën naa jaqi ba yëngal ci moom bànneex ba am lu génn ci moom lu wërta génn di yàqu kooram kooku moom na ko moytu ba dog. jërëjëf sëriñ bi kii mu ne lan mooy àtte koo xam ne day woor waaye nag du julli. waaw ñu bàyyi xel ne ñaar yépp ndigal lañ diine boo ci dugg da ngay dugg ci lépp bu leen gëm lenn bàyyi leen tu'minuuna bi ba'dil kitaabi wa takfuruuna bi ba'din te julli mooy ponk bi gën a màgg ci ponk lislaam yi ginnaaw ñaari baati seede yi waaye nag nit ki bu xamee ne julli war na ko moom nangu na ne julli war na ko waaye daa julliwut ngir tàyyeel ngir sàggan bu wooree koor ga moom wér xëy na mu am tiyaabay koor waaye nag am bàkkaarub ñàkk julli bi ci des it nag bàyyi xel ne ginnaaw ñaari ndigal yépp lañ ko sant jox jenn ji yitte bàyyi jenn ji moom tekkiwut ak gëm gu mat waaw duxuloo fi selmi kaafa la borom bi waxoon diina ñu dugg leen ci lépp waaye nag duñu wax ne ginnaaw julliwut rek koor gi baaxul déedéet koor gi moom bu fekkee ne def fi luy yàqu koor ba jant bi so koor ga baax na bàyyi ga bay julli nag ci amul benn ngànt waaye xam na ne julli war na ko bu nekk fekkoon nag day koo xam ne daa gëm ne julli du dara weddi julli kooku yéefar la moom kooku moom jenn jëfu ju baax ju yàlla dina ko amul waaye saxal na ne julli yàllaa ko digle te war na ko moom nag sàgg nag yeneen na tax defu ko suba day jàpp ne koor gi moom wér na mu dese nag bàkkaaru ñàkk julli.
jërëjëf Serigne Mbacké kii mu ne lan mooy àtte fonctionnaire wala liggéey kuy liggéey ci état koo xam ne secteur ba nekk dañuy grève nee na bis yi mu grève nag kenn déggu ko ci salaire am mu ne ndax kon bu ñu ko joxee salaire am lépp mën na koo jëfandikoo te fekk na moom am na jour yoo xam ne da koo grève liggéeyu ko. waaw xam nga bu fekkee ne kii liggéeylu ak kii liggéey dañoo juboo ci ne bàmmee ko naqari mën naa geraw waaye su waaye bis booba sañ nañ koo dagg ñoom ñoo ko sañ a dagg bu ñu ko dëggut kay ñoo la ko may ginnaaw ñoom ñoo koy jox sañ nañ ko dagg dëgguñ ko da mel ne ñoo ko may ndax nekkul nit dagg kon faw lu war a am la dañoo juboo ci rek ne bis bi nga liggéeyu sañ nañ la ko dagg ci sa liggéey kon buñ la ko dëggut ñoo la ko may. kii moom ci alquran lay laaj li sunu borom wax ne wa yaa qawmi awful mikyaala wal mizaana bil qist mu ne loolu lu muy firi. waaw xam nga yonent yàlla Shuaybu alayhi salaam daa bokk ci li yàlla nattoo woon aw xeetam dañ daan nax nit ñi ci bu ñuy jaay ak jënd ñoom bu ñuy jënd dara dañuy fexe bu ñu koy natt mbaa ñu di ko peese mu ëpp te bu ñuy jaay dara fexe ba mu wàññi ko loolu borom bi wax waylun lil mutaffifina alladina ida ktaaluu ala nnaasi yastawfuun wa ida kaaluuhum aw wazanuhum yuxsiruun bu fekkee daal ñoom lañu ñoo war a jël day fees ba ëpp bu fekkee nag ñoom ñooy joxe dañuy fexe ba manqué yent yàlla Shuayb booy ñëw nag di waar ay bokkam ngir ñu bàyyi loolu yéen sama nit yéen samay bokk dee leen matal natt yi nattukaay yi di matal balance yi maanaam balance yi mat na nattukaay yi tegu ci yoon te lépp ngeen def ko ci maandu bu leen wàññi nit ñi seeni mbir bu leen jël ak jàmbur loolu nag lu mën a yaatu la bokk yi lépp lu ñuy natt boo ko dee jaay nit def ca dara luy tax mu mel ne fees na te feesut dugg nga ci biir ñooñu lépp lu ñuy peese it boo defee ci balance yi luy tax mu mel ne daan na te daanu wut dugg nga ci loolu moo tax kon ak képp kuy jaay loo xam ne dañ naa la li kilo nangam la ci misaal saa boo jaay nit mun la jaay ma kilo suukar nga am loo takk nii ne kilo la te fekk matul kilo dugg nga ci biir wax ji ndax kilo boo ko jaay ngeen juboo ci te li nga ko jox bu ko nattee nekk matul bu ko peesee du mat kilo bokk na ci ñi nga xam ne léegi da ngeen romb ñuy jaay ay mangoog yeneen ne la bool bi ba mu fees loolu nattukaay la waaye dañuy dugal ay kéet ak yeneen ci suuf nga xam ne ni mu feese ci kaw noonu feese wut noonu loolu lépp ci yi ñuy tere ci la bokk ab jullit buy wut day wutin wu rafet boo nee bool ba mu fees la na doon bool ba mu fees boo nee kilo la na doon kilo bu fekkee nag xamoo nu mu toll nee ko lii laa lay jaay ni nga koy gise nii waaye bu ko won mukk loo xam ne nam mel ca kaw melul noonu ci biir yooyu yépp daa bokk ci yi tere xeetu yonent yàlla Shuayb bu la leen yàlla doon alage bokk na ci loolu lu ñu doon def ndax loolu jël alal jàmbur la ci lu dul dëgg ndax da ngay nax nit boo jël ci moom jël lu ëpp te boo koy jox ko lu yées loolu tooñ la kon ñiy jëfandikoo ay nattukaay ay peesekaay nañuy fexe ba mu tegu ci yoon liñ wax ne moom la ca dëgg-dëgg na doon loola bu ko doonul rek dugg nañ ci rëbbum yàlla moom sëñ Cheikh. kii mu ne lan mooy atteeb lu ñu tuddee assurance ci wàllu wér-gi-yaram moo xam nit ki ci bokk wala bokk ña nga xam ne ñoo koy saytu ñoo koy taxaw. waaw yooyu dafa mel ne ñaari xeet la am na boo xam ne yaxantu lay benn waaye day am ubbi ab këram di wax ne ku ci bokk danga may jox nangam man maay moom loolu waaye nag ku wopp ci yéen ma faj ko wala ma jox ko nangam nga xam ne moom dañ koy jox alal mu moom alal ji ci asaasu ku wopp mu fay la wala mu jox la nangam bu ku wopput nga ñàkk la nga joxe loolu xeetu carte la ndax waa ji joxewul ngir yàlla mën naa joxe ba génn àdduna te fekk wéra di wut boobaat la mu joxe lépp da koy ñàkk mën naa joxe ñaar wala ñetti yoon rek wéra di gu réy dab ko gu tax ki ko jëloon fay lu bare bare loo xam ne moom itam da doon séenu
tono far perte gi dagan nag mooy yi nga xam ne moom ay nit ñooy dajale kenn koy dañoo bëgg ku ne joxe dara ñu def ko fii muy suñu alal joo xam ne ñun ñoo ko moom dañ koy dimbalante ku ci wéradi ci ñun ñu dimbalee ko nangam nga xam ne yow bu ñu koy joxe buntu dimbalante la bëggoo cee jotaat ngir yàlla tax nga joxe ko bu dee anam googu loolu dagan lu am njariñ la ndax buntu dimbalante la waaye na doon loo xam ne alal ji ñoom ñoo ko moom te it dañuy juboo ci ne buñ demoon ba mbooloo ma tas nu ñuy def alal ji dañ koy séddoo wala dañuy xool ci bunt yu baax yi ñu dugal ko fa luñ ko juboo baax na waaye na doon loo xam ne daal ñoom ñoo ko séq waaye du benn waaye boo xam ne mooy soxla ubbi yëfam ne maam moom léegi nag ku ci bokk soo woppee ma jox la nag kooku day kar benn mu perte wala mu gañe bu dee bii nga xam ne nag bu dimbalante la ki joxe ngir yàlla tax mu joxe day ñaan yàlla sax bu mu ci jot su boobaa anam googu moom anam gu ñu nangu la ci borom xam-xam yi sëriñ Cheikh. kii mu ne ndax ñaari jigéen buñ dee nuyoo mën nañoo saafonte joxante loxo ñoom ñaar. waaw saafonte xam nga ci teggee ni nuyoo la bokk sëriñ bi jàngale ca nax jox xadal xaj bokkoon na ca saafonte daa bokk ci teggee ni nuyoo mooy wax asalaamaaleykum waaleykum salaam diggante ñaari góor mën nañ koo def diggante ñaari jigéen mën nañ koo def li daganul kay mooy jullit bu góor ak jullit bu jigéen yoo xam ne ay jàmbur lañ ñuy joxante loxo loolu moo daganul. kii mu ne koo xam ne dafa woor ndax sañ naa dem ca tefesu géej gi ngir mën a serlu maanaam yaramam xaw a sedd dal am ko féex. waaw xam nga bu koor mettee serlu daa bokk yi daganal ay anam yu bari la nag man ngaa dem xëppoo ndox waaye nag bul dem di nuur ci biir ndox moom kenn du woor dem di sangu ci géej wala ci dex ndax sa bunt yi ubbiku ndox mi da ci jaar dugg ci biir waaye mën ngaa xëppoo ndox mën ngaa wut mbubb tooyal ko teg ko ci sa yaram am na ñoo xam ne dañ daan dax bu digg bëccëgee ñu dem ba ci wetu ndaala tëdd fa loolu lépp ay xeeti serlu la léeg-léeg mu metti ba munoo wax nga dem nga lax ndiku waaye nag bu dara jàll yooyu yëpp yuñ maye la maanaam ci yi dagan nit ki su wooree mu tàngoor ban xaw a nar a loru wala mu metti ci moom sañ naa daf lu ko woyofal waaye nag na fexe ba bu dara jaar ci bunt yi moom dugg ci biir kon dem ci wetu géej mu feex loolu dara nekku ci waaye na fekk nag mu def liggéey ba war a liggéey waaye woor it tax nga bàyyi si liggéey yëpp dem toog ci wetu géej yéen nag waxuñ loolu maanaam koor gi moom wërta yàq liggéey bi wërta yàq liggéey bi. kii mu ne koo xam ne moo kenn ànd muy maamum ak imaam ndax maamum bi kon bu sëlmalee day sëlmal delloo imaam bi wala déet ginnaaw ñoom ñaar rek ànd. waaw xam nga dañoo bëgg képp koo xam ne maamum nga ci mazhab Maalik da nga sëlmal ñaar wala ñett yoon sëlmal bu njëkk bi ngi geesu wetu ndeyjoor ngir yéene génn ci julli gi ak sëlmal ngir fay sa imaam ndax imaam bu ne asalaamaaleykum da ca yéene génn ci julli gi waaye da ca yéene ñaanal maamam yu àndal yépp yow itam delloo ko ñaan googu kon nga ne asalaamaaleykum fas sa xol ne imaam yow lay wax bu njee ñaar dong kon ba tey imaam ko féete foofu kon na sëlmal ci wetu ndeyjooram ngir génn ci julli gi sëlmal ci wetu càmmoñam ngir fay imaanam. ndax am na ñaan goo xam ne sax na ne moom lu ñu santaane su waxtu dog jotee. waaw am na ñaan ci gën a wér nag mooy li alayhi salaam waxoon ne ku dog na ko wax mooy ne dahaba dhama'u wa butalat al uruqu wa thabata al ajru insha allah marwa dem na sidi di tooy nañ tuyaaba ji sax na bu soobee yàlla loolu sax na yeneen ñaan yi am na ci yoo xam ne nag xadis ba am na ay wax waaye teewut moom maanaam yi mu wér la ab julit sañ na bu dogee mu ñaan ndax lan daa bokk ci barab yi nga xam ne borom bi du fi delloo ñaan aji woor buy dog lu mu ñaan yàlla mun yàlla def ko bu dee lu baax allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu luñ mën a wax ne xadis bi noonu la waaye jëmmi maanaam moom maanaam tawxiid la mu am solo sëriñ bi bokk na ci ak jàngaleem nos na ko am njariñ hamdan liman aadani fa sumtu wa saaqa li rizqan bihi aftartu fa laka wahdaka ilahi sumtu
thumma bi qudratika qad aftartu falaghfiran jami'a ma qaddamtu ya ghafira dhanbi wa ma akhartu wa kullama asrartu aw a'lantu wa kullama alimtu aw jahiltu anta ilahi la ilaha illa anta qini adabaka mujalla yawma alqiyamati bi jahil mustafa wa salliyan alayhi wa sharifa. ñaana nga ci, toroxloo nga ci, tawxiid nga ci, julli ci yonent bi ci jamono joo xam ne loo ci defal yàlla mu nangu ko, loolu aw yiw la. bu yax bi saxutit maanaam mu wér la, ndax santaane na ñu ñaan ci waxtu woowu, te loolu ñaan gu am njariñ la ñeel jullit bi ñeel jullit ñépp. kii mu ne moom imaam joo xam ne daal dafa tawat am deret ju génn ci moom joo xam ne daanaka du dakk, mu ne ndax kooku bu jiiteem dana wér. waaw, xam nga nag képp koo xam ne da nga am wéradi gu tax nga mën a julliwaale sobe, kooku dañuy tere nga jiite ku loolu dal. kon ilimaam saa bu amee ngant loo xam day taxaw ak sobe, moo xam deret la moo xam yeneen yi génn ci moom la, su boobaa moom mën naa julli de waaye du jiite. kon na wut keneen mu jiite ko moom bokk ca mbooloo, waaye ginnaaw am na ñeneen ñoo xam ne loolu dalu leen, dañuy tere nag ilimaan di am ngant di julliwaale sobe ba noppi di ko jiite ñoo xam ne amuñ ngant loolu. bu ñëpp meloon noonu nag mën na leen jiite, waaye bu fekkee moom rek la dal kon na jox imaama gi keneen te bokk ci sappee. moom mën na ko julliwaale ngir ngànt la, waaye nag bu mu jiite ñi loolu dalul. kii mu ne ndax dagan na ci góor muy waxtaan ak jigéen joo xam ne ab jàmbur la ci moom, ñuy waxtaan ci mbiru diine. ci mbiru diine waaw, mën naa nekk sax farata la, ndax xam nga sallallahu alayhi wa sallam jigéen ñi dañ daan ñëw di ko laaj mu leen tontu. maanaam bu fekkee ni waxtaan mbirum diine la, jàngalante la, li leeral loo xam nit ki war na ko xam, jigéen mën na ko defal góor, góor mën na ko defal jigéen. soxna Aïcha radiyallahu anha nit ñi dañ daan ñëw ay góor ak jigéen di ko laaj ay masala mu leen di tontu. jigéen ñi it dañ daan ñëw ci yoonu islam di ko laaj ay jataay yu bari. léeg-léeg ñu dégg ci koo xam ne ci biir mbooloo sax lay doon mu wax mu jóg laaj yoonu islam tontu ko. kon bu dee ci wàllu jàng ak jàngalante, li ñu bañ kay mooy waxtaan woo xam ne fa muy jëme gënut, di wax loo xam ne ñaari way dencante ñoo ko war a séq, góor di ko wax ak jigéen joo xam ne moom ak dencante doxut seen diggante, loolu la ñuy tere. waaye bu dee wax ci ak mbokk, wax ci diine, wax lu baax, jàngalante, yooyu moom ñëpp dañoo santaane ñu dimbalante. wal mu'minuuna wal mu'minaatu ba'duhum awliyaa'u ba'd, loolu dañ ciy dégg ne war nañu mën a jàppalante yi ci dund seen diine ak gën koo xam. jërëjëf sëriñ bi. kii mu ne su fekkee ni dañoo bëgg a xam aw askan ndax kii diwoo ko jur wala déet, mu ne ndax lislaam maye nañu sukkandiku ci li ñuy tuddee test ADN. waaw, test ADN de xam-xam la boo xam ne manis na cee sukkandiku ci tàggale am lënt. ay liir yu juddoo hôpital jaxasoo kenn xamatul ku jur kenn, mën nañ ko faa jëfandikoo, ndax li ñuy tuddee ilmul xiyaafa xeet la ci yooyu. am nit ñoo xam dañoo xam deret, dañuy daan woo bu ñu xoolee xale bi xam kim nuru ñu ne diw kii diw ko jur. kon xam-xam bi it mën nañ ko jëfandikoo fu mel noonu. wala koo xam ne ñaar dañ koy xëccoo ku ne moo ko jur, ndax xëy na ku ne sa doom réeroon na nga gis ko jàpp ne sa doom, foofu mën nañu def ADN ngir xam kan moo ko fi ñu ko sëñ ci def kay mooy ku juddu ci buumug sëy, moom kenn waru koo seet ngir naan ndax bàyyam ma ko jur wala déet, ndax sax na ci sharia ba noppi ginnaaw ci sëy la juddoo, ki yoroon yaayam mu juddu ca mooy bàyyam, kenn wërta def leneen di gëstu ba xam moo ko jur wala déet. waaye yi nga xam ne nag daal leerul xamuñ ko jur, ñooñu lañ say jëfandikoo yu mel noonu ngir nga xam ko. waaye askan wi sax ba noppi moom kenn du ko lijjantee ci ay ADN yooyu. buñ dem ba def ko daal di gis ne kii kat soxna si kii, waaye gis nañ ci test yi ne kii juru ko, sharia xamul loolu, day jàpp ne boroom këru yaayam mooy bàyyam. al waladu lil firaash. kii mu ne lan mooy àtteeb koo xam ne dafa génn azakaam jël ko di ko yóbbu ci ñam ko war a jox, far yàlla dogal mu réer, mu ñu sàcc ko wala mu wadd. bu fekkee ne day ak càggante amu ci, dogalub yàlla la, su boobaa musibam fuqaraaw yi la, seen alal ñoom dem. waaye bu dee ak càgganteem moom
fa muy denc alalam denc ko fa muy teg alalam tëg ko fa boobaa day jàpp ne génneegul asaka alalam a réer kon na jël alal fuqara jox seen waroom kon faaw ñaar yooyu ñu xool lu mu ci doon moom nag moom moo mën a àtte dëgg ndax gàttal am na ci wala amu ci. kii mu ne koo xam ne dafa faatu bàyyi ñetti doomi góor ak benn doom bu jigéen ak benn soxna mu ne kooku nu ñuy miraase alalam. waaw kooku de miraas yi gën a yomb la mooy alal ja dañ koy def juróom-ñetti saam jox soxna si benn saam muy sumun la ca des doom yi seddoo ko góor ñaar jigéen benn ñetti doom yu góor ku ne am ñaar benn doomu jigéen am benn mu jaax. jërëjëf sëriñ kii moom ci alquran lay laaj nee na laay ji suñu borom wax ne al yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba xillun lakum wa ta'amukum xillun lahum mu ne laay ji lu muy firi. loolu suñu borom ba tey yi muy ñax jullit ñi ci la bokk wax ne yàlla dafa daganal ci jullit at-tayyibat maanaam mbooleem yi yàlla wax ne dagan na yu neex la yu baax la yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith li mu tere lépp lu bon la am na ci yoo xam ne nit ñi xamuñ ko waaye dem nañ ba xam-xam saxal ne lépp lu yàlla xas araamal baaxut ci nit kon yàlla moo daganal tey wax ne ñi nga xam ne ahlu kitaab lañ muy yahuudi ak nasaraan yi seeni rendi lu ñu rendi dagan na ngeen lekk taam ji mu wax fii borom xam dañuy wax ne rendi la jublu waaye yi nga xam ne ay meññeet la yooyu moom jëmut yooyu ndax moomuñ ko ñépp ci am waaye lu ñu rendi nag comme am na diine juñ gëm am lu leen diine ji sant bu ñu rendee ak ndawal sañ nga caa lekk yow jërul ngay laaj nuñ ko rendee lu dul nag dangaa dem ba teg sa bët ne niñ ko rendee baaxut ndax loolu ab jullit sax boo fekkee woon muy rendi te nam rendee baaxut sañoo ko lekk waaye bu fekkee nag dangaa fekk ñu rend ba defar ko moom ñu ne la ay chrétien lañ wala ay juif lañ boo xiifee mën nga caa jariñu ndax wa ta'amul ladina utul kitaba xillun lakum yéen it seenu ñam seeni rend ñoom mën nañ ko lekk kon am na lu leen boole tax na bu ñu rendee dara terewuñ ko waaye nag koo xam ne bokkut ci ahlu kitab ab majusi la jaamukatu sawar la jaamukatu xiram la gëmul yàlla gëmul dara kooku lu mu rend metti la ñooñu waxuñ ñooñu kon ñi bokk ci ahlu kitab ñoom dong lañ wax ne bu ñu doonul ay jurit mën nañoo rendi dara ngeen lekk te fekk nag mooy lu dagaan lekk ci lislaam waaye bu ñu rendee woon maam ko dëgganul kon boo ko xuñ loolu waaye gàtt yeeg nag yeeg yu demee noonu ñoom bu ñu ko rendee woon defar ko bu ñu la ko joxee say ngi caa xewlu. kii mu ne koo xam ne dafa jaay benn terrain da koo jaayee ci xaalis bu xaw a takku ci ay millions ndax bu téyee xaalis bi rek da ciy génn asaka wala faaw mu téye xaalisul mat at door cee génn asaka. faaw ñu xool ba xam terrain bi ba mu ko fi tegee lan moo taxoon bàyyi ko fi bu fekkee daa nekkoon jaaykat bu nekk muxtakir masalan moom naka jekk marchandise la da doon nekk njëg gu seer dem ci barab jënd fa ngir ne fii xam naa fii ak juróom wala fii ak fukki at dana yéeg su booba ma jaay ko su booba bu ko jaayee ci saasa la cay génne asakay menn at bu fekkee nag da koo jëndoon rek ngir aajo ngir xëy na mën na koo soxla ji dëkk ji ko wala da ko doon denc alalam waaye daal jaay yaxantu taxutoon ñu dem ba jëmmi jamono aajo dab ko mu jaay ko su ko jaayee njëgg da koy jubale at asaka door ko war ñaar yu bokkuñ kon terrain bi mu jaay bu dee marchandise mu doon xaar la xaar baa yéex rek su ko jaayee lu mu yàgg-yàgg it nag asakay men at dakk ci war man dafa def ñaar fukki at waaye naka jekk xamoon naan da koy jaay asakay men at la cay génn bu dee nekkutul marchandise nag asaka waragu ca xanaa mu denc njëg gi at te mat nisaab bu ko dencee at nag asaka door cee war. kii mu ne koo xam ne dafa ñëw fekk imaam bi julli suba te moom julliwul ñaar rakkay fajar mu ne kooku nan lay def. jàkka bu ñu xasee taxawal kenn du fa julli geneen julli bu xasee dugg ci jàkka ji fekk ilimaan taxawal na dugg ànd ak moom julli suba su bàyyee ba yoor mu fay ñaar rakkay fajar. bu fekkoon nag bi muy laata dugg ci jàkka ji la dégg ñuy taxawal te xam na ne ilimaan ji am njàngam gaawut mën naa julli ñaar rakkay fajar dugg ci jàkka ji ànd ak ñoom te rakkaa bu njëkk bi du ko raw loolu mën na ko def ci misaal bu doon ilimaan joo xam ne day jàng saar yu gudd moom mu jàng saar yu gàtt ci bitti
door dugg ci jàkka ji sañ na lool bu xasee dugg ci jàkka ji moom fekk ñu taxawal day ànd ak ñoom ci farata ji léegi xam ne nag kon julleegut ñaar rakkay fajar bu jant fenkee ab diir mu mën koo fay waxtu yi naa fi lay dagan suba mu door a fay ñaar rakkay fajar yi. kii mu ne ndax dagan na ci ab jullit muy liggéey ci banque yi wala ci yenn société yi. waaw bépp këru liggéeyukaay boo xam ne ci mooy yàlla la ñuy liggéey dañuy jëfandikoo riba dañuy jaay lu dëgganut ab jullit waru koo xam di ca liggéey lor képp moo ko ci war ma dugal koo xam dafa dem ba sës te it boobaa it waxtu wane na dafa pexe ngir génn ji yonent yàlla Muhammad alayhi salaam daa waxoon ne na ngeen ragal yàlla te rafetal ni ngeen di wute bu ngeen di wut ittaqullaha wa ajmilu fi talab ndax jaam bi li yàlla bind ci moom ci wërsëg fu mu mën a nekk dana ko fekk boo ko wutee wutin wu ñaaw dana ñëw nga am ci bàkkaar boo ko wutee wutin wu rafet dana ñëw nga am tuyaaba kon dara jarul ñaaw ci yooyu kon kii ab jullit daal na bàyyi xel ne ngir li muy liggéey mu dagan ci moom na doon liggéey bu dagan bu daganut alal dañ ci jële moomoo ko boo ko lekkee it da ngay am bàkkaar loolu jar bàyyi dajale alal yoo xam ne dañ naan lay moomoo ci dara tàggale ko la moom loolu nag lépp lu koy waral daa war a moytu kon fexe ba fi ñuy liggéey dagan liggéeyukaay nekk yu dagan loolu bokk na ci jullit bu ne war a bàyyi xel lu leerut bàyyi fu moo gën bu leeree ne baaxut nag dañ ko fa war a bàyyi moom. kii mu ne lan mooy àtte koo xam ne dafa jokk dara ci kawaram ne waaye ne lii mu ci jokk nag moom ci kawar boppam lu jóge woon moo da ko cee daggoon denc xëy na. jokk kawar la ñuy tere Serigne Cheikh moo xam sa kawara moo xam kawaru keneen yonent yàlla moo alayhi salaam moo tere loolu te it ca bàkkaar yu mag yi la bokk ndax am rëbb da caa rot laana allahu alwasilata wal mustawsila la waxoon yàlla rëbb na kiy jokk ak kiy jokkulu dañuy wax ne rëbbum yàlla lu ñu ko wax rek bàkkaar bu mag la te xadis boobu dañuy wax ne soxna soo xam ne doom dañ koo maye fekk mu wéradi ba kawar ga ruus mu ñëw ne ko ndax mën naa jokk kawaram ngir maye gi mu ne ko déedéet loolu lëntal la moo tax yooyu jaam bi ni mel na xam ne yàlla ko na tolloolu koy di jokk ay kawar yépp bon rawatina nag yi ñuy tudde kawari nit loolu moom dafa xaraam ab jullit di ko jënd di ko jaay ndax doomu aadama kenn sëñ te jaay la bokk ci moom mat a bàyyi xel ku gëstu it ba xam fa muy jógee da nga xam ne amul solo ña koy am di ko jaay nam melokaan dañ koy fekk di cee soppaxati ba bañ mën koo jariñoo lu ñàkk solo la yooyu nag bëgg ab taarub àdduna jëru ko te jamono yi ñu koy jëfandikoo xamoo fan la dogal bi accès nit faatu nag ñuy gaaw naan nañ dindi lañ defoon ci yaramoo te waru caa nekk loolu ak jullit da koy moytu melal noo xam ne dogal ba noon agsi it nit ñi rafet yow njort loolu mooy li gën. jërëjëf sëriñ bi kii mu ne lan mooy àtteb julli ci ginnaaw imaam joo xam ne buy jàng faatiha da ci def ay yàq. waaw ci mazhab yu am Maalik moom bu fekkee ne yàq gi moo ko tey julleem yàqu na ñi ne ci ginnaaw ñépp seen julli yàqu bu fekkee teyu ko nag daa juum wala da ko mënut noonu la man wala sax dafa taq yenn araf yi mënu koo wax julleem baax na ñi julli ci ginnaawam seen julli baax na waaye nag képp koo xam ne xam nga ne ilimaan jii bu jiitee day yàq ndax daa xamut wala làmmiñam mel noonu te nga gis keneen koo xam ne melut noona ngay roy ci ilimaan jooju yow dafa am nga bakkaar boo ci jullee nag julli ko dana baax waaye am nga bakkaar moom nag julleem baax na amul bakkaar ndax noonu la ko yàlla bindee am na ñoo xam ne buy jàng yenn xarif mën nañ ko xaaf mën nañ ko kaaf lañ koy jànge wala ñu koy jànge ga ñenn ñi raa ra lañ koy jànge ak safaan bi ñoo ñëpp nag seenu julli baax na waaye saa boo xamee ne am na keneen masalan tey bu amoon ci barab ilimaan ju mel noonu yeneen ilimaan ne fa yu melut noonu la gën nag mooy ñay jiite doon ñu matal sart yi ñi nga xam ne taxuñ defuñ dara yow mi xam ne kii mi ngi yàq te am na keneen ku dul yàq nga bàyyi fi ki dul yàq roy ci ki yàq boo jullee julli nga baax na de waaye boo noppee war nga tuub ndax am nga bàkkaar ci li nga def loolu la ci fuqahaa mazhab bi wax sëñ Cheikh. kii mu ne da doon naafila lu jiitu takkusaan ñeenti rakk nee na ñaar rakk yu njëkk yi nag da cee waroon def lu waral da cee defoon luy waral sujjóot ba'da salaam xam naa defu ko nag ba mu dem ci yeneen ñaar rakk yi ca topp ndax mu ne mën na ko def foofu wala déet.
waaw xam nga sujjóotu ba'da salaam du faat sëñ bi noonu na walaw min ba'di aam maanaam sujjóotu ba'da salaam saa bu la waree nga toog at door koo fàttali kii sujjóot ba wàccagu la kon saa yu ko fàttali ko rek te fekku ci biir julli na ko sujjóot bu ko fekkee ci jullim day àggale julli googu bu sëlmalee door ko def. ki mu ne ndax dagan na ci ab jullit muy liggéey ci barabu liggéeyukaay yoo xam ne daal dañuy jaay lu xaraam lu mel ni kiy sàngara wala mbaam xuux waaye nañ dafa amul pexe nag moo tax mu fay liggéey. ñàkk pexe gi de moo ma ci desee leer lu ko waral waaye ab jullit bu ne ci barab boo xam ne fu mbaam xuux rek sàngara dong moo fa am loolu xaw naa doy war jàpp naa ne daal jullit na bàyyi xel ne jaay sàngara yàlla rëbb na ci fukki nit yàlla rëbb na leen ci ki koy naan ki koy jaay ki koy jënd ki koy sëf kii secrétaire bi bind boo ko li mën nañ fukk yépp yàlla rëbb na leen mbaam xuux it noonu dara baaxul fekk sax ku ko yar nga di ko jaay ab xont daganut ndax yaa ngi koy dimbali ci bàkkaar yooyu nag jàpp naa ne ab jullit wax ne dama am ngant la ko war a yóbbu foofu dana xaw doy waar ak lu mën a xew bu fekkoon te ne dem na loolu wér na ne moom bu lii dong fi nekk bu ko liggéeyut dana xiif te du lekk su boobaa nag dañ ko jàppee comme nit ki gis medd maa bu àggee daal fi nga xam ne nit sañ na fa lekk ak sañ a lekk medd bu fekkee liggéey bi noonu la mel su boobaa moom ngant la ci moom dëgganut waaye moom du ci am bàkkaar su boobaa waaye jàpp na nag loolu dana jafe ci dëkk boo xam ne ay nit a nga fa ay bokk di dund ñëpp duñ mën a maase nag la ñuy jaay lépp doon lu bon kon na góorgóorlu bu ko leere ne fii loolu la nga fi nekk foofu du barabam na tuxu dem feneen ndax diine sàmm diine moo jiitu ci doomu aadama yi sàmm diine kon saa boo nekkee ci barab mënoo fa sàmm sa diine gàddaay war na la loolu it mën naa bàyyi xel baax a baax waaye ne ci barab ñu ne ci luy sàggane sa diine nga jàppee ko ñàkk pexe rek te boo génnoon fu gis lu la wuutal loola te bakkar nekku ca waaye yaa nanguut dem loolu nag du diine ju dëgër sëñ Cheikh. kii mu ne lu bokk ci alquran moo xam ay kayit la wala ab xaaj la boo xam daal xëy na am na lu ci nekk lu tax ñu bëgg koo lakk wala ñu bëgg koo suul mu ne ndax loolu dina dagan su boobaa ñu lakk ko wala ñu suul ko. dagan na bu baax Sayyidna Usmaan radiyallahu anhu ba mu bindee masaahif yi ba dajale ko ci benn yéen yëpp da ko lakk lu woon ndax lakk googu ngir sàmm ko la ñoŋal ko ba deesu ko woyofal ba mën nañ ko lakk bu nappee sax doom bu ñu gas ko suul donte doom bi sax wax nañ ne moom bu xasee nekk doom lépp mu amatul benn worma waaye nag ginnaaw ci alxuraan la jógee suñ ko mënee gas moo gën ndax gas bi it léegi-léeg mën nañ koo gas foo xam ne mën nañu doxal ba mu yàgg séyut ñu sulli ko mu tasaarawaat kon lakk ji day mel ni moo gën te Sayyidna Usmaan loolu la def lu woon ba téere benn bi des fii ci des yëpp da ko lakk lu woon kon loolu mel na ne lu ñu maye la ndax mooy ñoŋal alxuraan ji ba kenn du ko dugal fu ñu ko war dugal du naawee dem fu mu war a dem waaye nañ bàyyi xel nag bu ñu koy def di ko suul wala di ko lakk fañ koy defee na doon fu làpp moom na doon fu làpp. kii mu ne jigéen a ngi joo xam ne dafa waroon a sangu set nee na laataa muy sangu mu far gis mbaax mu ne kon ndax day daal di sangu set léegi wala boog day xaar ba mbaax mi set mu sangu benn yoon mu ëmbale ñaar yépp. waaw na nekk ba set ndax bu sangu woon it setut jigéen ji gis baax bu sangu woon it mënta laab kon na bàyyi bu setee yéene ñaar yépp wala benn bu mu ci yéene mu wuutu ba ca des te génnewu ko it dana baax waaye ginnaaw lay dikkal na ko rek na jàpp ne kon mënta tuta laab fii ak setut ci deret ji. kii mu ne yenn kawar yi ñuy àbb ay xeeti greffage ak deme noonu ndax loolu mën nañ koo jàppee rek mu mel ni muuraayu lislaam. xam nga muuraayu lislaam Serigne Cheikh dañ ko santaane ngir mu làq taar bi nga xam ne moom la moo ne ci nit ki léegi nag kawar yooyu ziina la donte ci fuqahaa yi masab bi danañ wax ne bu fekkee ne du kawar guñ ci jokk waaye dañ ko ci këpp ñoom terewuñ ko waaye nag mënu ko génne sañu ko génne fenn bu nekk ci biir néegam xëy na mu borom këram xëy na nga xam ne ziina la te ziina boobu borom këram mën na ko gis maanaam lu ñuy taaroo la waaye nag këpp ko ci sa bopp ngir wane ne làq naa sama kawar li nga ko làqe ab taar la buñ la làqaloo kon ngir mu mucc ci faaw moom da koy muur
kon bu dee da koo këpp ci boppam ñu jàpp ne jokku ko ca waaye génnewu ko su ko génne yi def na lu ñu tere du jokkul kawar waaye génne na ab taar te wala yubdina zinatahunna ci ndigal yi la bokk sañu ñu génne seen ab taar lu dul ñi ko war a gis donc ñoo ko war a gis kon suñu ko këpp di génn ci mbedd bi insha Allah. jërëjëf sëriñ bi kii mu ne ci wàllu ubbee ci diine ndax mën nañu sukkandiku ci li ñu tuddee IA muy intelligence artificielle. sëriñ Cheikh diine kenn du ko for ci mbedd diine di su ko for ci mbedd te loolu mooy dem ci mbedd ma di for diine ku xam lañ koy laaj bokk na ci njuumte yi koo dégg muy wax ci diine nga laaj ko loolu njuumte la mooy waral yu bari nga dégg ñu di ko wax doomu aadama diineem da ko war a ñor ba bala ma ko gëstu na ko wóor ne ñi mu koy gëstu ñi ngi bàyyi xel yàlla te la ñuy wax xam nañ ci dara waaye sën boo xam ne lépp fa nekk boo laajee dara day dajale yépp jox la loolu kenn du ci sukkandiku képp kuy def loolu day jàpp ne yow di tontu ay laaj ci diini sànn waru la ndax kuy fortaatu la ab taxankatu guddi nga boo xam ne kon loo jot mën nga koo joxe te yooyu moom xam-xam saxal na ne lu bari lañ lay wax lenn luñ ciy wax lépp nekk dëgg bariwul loolu ndax kuy for dajale dong la. kii mu ne lenn ci courtier yi li ñuy def mooy jël terrain boo xam ne dañ ciy waxaale lu ëpp kenn dañuy waxaale kii waxaale keneen mu ne ndax mën nañoo boole waxaale yooyu ci benn waxtu te li ñuy jaay doon lenn. waaw xam nga li ñuy tere waxaale ci kaw waxaale ak sa mbokk waaye dama waxoon ida rakana wa taqaraba nit mën naa ñëw ne lii ñaata laata ngay tontu keneen ñëw ne ko lii ñaata keneen ñëw kon ñu bari mën nañoo waxaale leen li ñuy tere kay mooy nga waxaale kenn ba ngeen déggoo wala degee lool keneen ñëw dugg ca ngir yàq loola waaye bu fekkee ne yow li ngay jaay ñu bari ñépp ko soxla ku ne wax loolu terewuñ ko dañuy tere waxaale ci kaw waxaale sa mbokk di tere labat ci kaw labat sa mbokk waaye loolu lépp nag fi ñu koy teree mooy buñ demee ba jàpp na ñu ngi waaj a déggoo day mel ne kon da ngaa bëgg a yàqal ñee ngir yow jariñoo loolu la ñuy tere loolu moo ci mat a bàyyi xel seen Cheikh. kii mu ne lan mooy atteb dëj maanaam bis boo xam dañ koy jagleel ki faatu ñu daje fa di ko ñaanal. waaw bu fekkee ne day dañoo daje ngir jàng alxuraan yéene ko yool ba ñam wañ fay togg it ay mbokk ñoo ko togg mu nekk ab sarax loolu mën nañ jàppale ci borom xam-xam mooy dara nekku ci waaye bu dee ñam woo xam ne nag ki faatu ci lañ ko jëlee te kooka bàyyi ay gone yu nekk jirim loolu daganut moom ndax ab jirim kenn du maye alalam kenn du sarax alalam bu fekkee ñoom ñi faatu la nag ay mag lañ mu kàllaf la ñoom ñépp ñoom alal juboo ca ba tey loolu sañ nañ ko wala boog ki faatu ne su ma faatoo nañ jël nangam ci sama alal togg ko ay ñam sarax ko néew doole yi ñaanal ma loolu it bu dee bu xajee ca sulus ba buñ génnee yéen war a génnee la ca des bu ma tee sulus ñu xaaj ko ñetti xaaj benn ba loolu dañ ko war def ndax alalam kon bu dee ci anam yu mel waaye nag bu dul loolu moo dañ koy tere te it nañ ko def ngir yéeneel ko tuyaaba waaye bëgg a wane nii lañ toll wala kii boroomi bokk la nit ñi bari nañ fi bu dee yooyu moom dëggan waaye fekkee daje ngir yéene ko tuyaaba mbokk yi daje ñi def lu baax jàng alxuraan ñaanal ko togg ay ñam sarax ko yéene ko yool ba te ñam bu demee noonu doon ñam boo xam ne nii ñu ko joxe sañ nañ ko joxe su boobaa nag dara nekk ci saxoon na bi Jaafar faatoo radiyallahu anhu yotal ma sa ndaa waxoon ne togg leen aw ñam jox ko seen waa kër nga xam ne mel ne nit ñi dend ak ñoom togg andi fa dimbule leen baax na ay bokk togg andi jox leen baax na li ñuy bañ rek daal mooy liñ togg bokk ci alali néew bi nga xam ne bi mu faatoo moomatu ko te ñi ko war a doon ñëpp duñ ay mukallaf yu ci ànd ay gone nga ci yoo xam ne bàyyi la xaguñ ñooñu moom kenn sëñ te lekk seen àll ci noonu ci yu mel noonu yooyu daal moo ci mat a bàyyi xel lool suñu Cheikh. kii nee na waa joo xam ne day liggéeyee ci barab boo xam ne sore na këram du toll ci téeméeri kilomètre waaye foofu dana fa am léeg-léeg maanaam semaine bu ne dana fa am ñaari fan mu ne ndax ñaari fan yooyu mu fay am mën naa wàññi julli. waaw bu fekkee amu fa kër am fa soxna day sañ naa war a julli ndax dafaa nekk diir bi ñuy toog ñuy terle wàññi julli boobu mu ñaari fan moom
donte ci loolu dëkk it sañ ne wàññi julli. ñu bàyyi xel ne képp ku ne ci tukki rek dañuy wax ne la ñi nga xam ne ay safoor lañ dëkk ci tali bi fii ak ñi ngi ci tali bi sañ nañu wàññi julli donte dañoo ànd ak seen soxna ndax foofu du kër. kon moom bu fekkee dafay def ñaari fan képp kon diir ba mu fa nekk ab musaafir la donte ñaari fan yu sax la waaye su nekkee day dellu boo léegi mu dellu siwaat ab musaafir la fan yam fa nekk bu fa amul soxna sunnaam mooy mu wàññi julli. kii nee na moom koo xam ne dafa njaaloo rakku soxnaam wala magu soxnaam mu ne ndax kon soxna si mu yor day daal di tas wala déet. waaw boroom xam-xam dañuy wax ne alxaraamu laa yuxarrimu xalaalan li xaraam mënta araamal lu daganoon. moom takk na soxna jaar fa mu war a jaar mu dagan ko mooy gum mooy yàlla ak mbokkum soxna si du tax soxna si araam ko nag. am na bàkkaar bu rëy nag dafa na ñaawteef bu rëy nag nga xam ne bu sharia doon taxaw ñoom dañ ko war a rey ndax ku sañewu la ba noppi di mooy yàlla waaye nag du tax soxna si araam du tax soxna ko ni ko noonu ku njaalo woon ak nit ba noppi wëlbatiku takk jeneen doomam ji bokkut ak doom ji nga xam ne ci ndoxam la sosoo kooku it lislaam du ko tere ndax leelu xaraam la mënta araamal li dag bu fekkee doom ji daganoon na ko lu jiitu loolu dana ko dagan waaye li lislaam di tere daal ci mazhab Imam Malik mooy ku jaxasoo nit mu ëmb nga xam ne sam ndox ci la ëmbee ba noppi nga wëlbati ko takk du sa doom ci sharia de waaye mënoo ko takk moom waaye bu amoon jeneen doom feneen nag jaxasoo gi nga jaxasoo ndeyam ci anam gu jarul yoon du tax nag doom ji xaram la moom ci sharia. kii mu ne ñaari laay yi mu leen di mën a boole sunu borom fi mu wax ne fala tuzakku anfusakum ak fi mu wax ne qad aflaha man zakkaha. waaw borom bi daa wax ne qad aflaha man zakkaha képp ku laabal bakkanam dindi ci jàngoro yi ci nekk jàngoroy rëy jàngoroy iñaan jàngoroy jikko yu suuf yi li ñu tuddee ay amraat xalbiya nga fexe ba sa xol nga fóot ko ci kooku mooy ki taxe fee mu ne bu leen di sellal seen bopp maa da ñaari yi bokkuñ lu ñuy wax lislaam daa santaan nit ki di góorgóorlu fexe ba bakkanam laab lépp lu koy sikk na ko ci jëlee waaye bu laabee nag bu mu toog di ko bàkkoo naan man damaa baax maa fi gën a nangam loolu jullit waru ko wax defal li nga war def te bàyyee sa bopp yàlla kon falaa tuzakku anfusakum mooy bu leen di wanee ne da ngeen a baax da ngeen a gën da ngeen a mel nii fële nag mooy góorgóorlu leen ci li ne ci yéen ci ay sikk ngeen dindi ko ndax bala ngaa taxe sikki bakkan yépp da ngay tàggoog moom. kii mu ne jaam bi nan lay fexe ba am xol bu mucc. waaw xol bu mucc de mooy na fexe ba dindi yi ñu wax di jàngoroy xol yi ba bañ ca nekk yooyu nag di ñaan yàlla fu mu toll yàlla dimbali ko ci la bokk di xeex ak bakkanam lu bakkanam bëgg mu xam ne baaxut ci moom ci la bokk di muraqaba bakkanam di ko xisaab waxtu ne muy xool ba xam daraa ngi ci lu ci war a nekk ci la bokk di jaxasoo ay gaay yu baax nga xam ne saa bu ñu la gisee la ne ci yow te du noona danañ fexe bi tàggale la moom yooyu bu nit ki bu yàggee taxu ku baax rek mu di ko taxliye bu yàggee li newoon ci xolam ci ay safaan mën naa dañ te it lii tax mu am xol bu mucc lépp mën naa ñëw kon lu ñuy jàngal di ci tàggatu la ak di ci góorgóorlu ak di ñaan yàlla mu dimbali la ci yàlla na ko yàlla defal. amiin kii mu ne ndax dagan na ci koo xam ne dafa njaaloo ak jigéen mu wëlbatituwaat takk doom yi ndaw soosu mu njaaloo la. waaw bu dee doom ja du doom ji juddoo ci am ndoxam mën na ko takk waaye bu dee doom joo xam nag bi mu njaaloo moom ci la juddoo doom jooju moom ci mazhab Malik góor gi sañu ko takk doonte du doomam waru ko jox aw santam duñ donnante waaye mënu ko denc na ama jeneen doom ju jiitu loolu wala ginnaaw loolu moom njaaloo gi du xaraamal la daga noonu. kii nee na da doon julli tàmbalee jàng taaye ji ginnaaw bi mu fàttali ko ndeke moom mi ngi ci diggante ñaari sujjóot yi wari fay jàng taaye foofu. bu fekkee yàggut dara waru ci bu yàggee nag ba nga xam ne day jël na waxtu kon dolli na foo xam ne sujjóot ba'da salaam la ci war waaye nag saa yu fàttali ko na ko dagg moom bu nekkee sujjóotaat xool nag ndax lim jot a jàng bari na wala bariwul bu yàggee ba nga xam ne day mel ne taaye ju mujj wala taaye kii nag loolu dolli ak dolli la waaye su bariwul loolu nga daa tàmbali jàng rek fàttaliku ko loolu moom day rot sujjóotum ñaareel dara waru ci.
kii mu ne moom lii da koy jaaxal mooy Abu Hurayrata radiyallahu anhu lim ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam bariwut ba noppi nag ëppale lu mu nett la ay xadis yu bàyyi ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne loolu nuñ ko mën a leerale. waaw loolu de moom ci boppam daan na ko layal nit ñi jamonoy saxaaba yi sax daan nañu wax lu mel noonu ndax moom ñeent at jàpp ñett ci la ànd ak yonent bi salaam atum juróom-benneel ca Xaybar foofa la jébbuloo woon waaye nag tawféex la am daa taxawal yonent bokk ci ahlu sufa ñii dem xëy dem ci jaye ñii dem ci seeni liggéey moo amul loolu la amul cooy yëpp mu taxaw yonent bi rek topp ko rek bu dégg bëccëg mu ngi ne ci moom yemu ca waaye yonent yi alayhi salaam mas koo ñaanal daa ma sa wax ne ku tàllal lambaayam ba ma weex ba noppi bu ëllëgee dootu fàtteete lu mu dégg ci man nee na ba mu ko defee la bu ma soloon laa ko tàllal ba mu defee mu sol ko boobaak léegi musuma dégg ci yonent lu ma fàtte kon daa am tawfeex barkeb ñaanu yonent alayhi salaam dimbali ko mu am yittey demut fenn xanaa saa bu xëyee na ci yonent bi lu mu wax mu teye loolu bokk na ci li ko dimbale ba mu nett lu bare bare doon te yàggu fi ñeenti at wala lu ko yées waaye lu bare bare tey ci liy jariñoo ci moom la jógee ndax it ginnaaw loolu daa gis ni ci ay warteefam la bokk jot li ko nit ñi ndax bañ na bu xam-xam radiyallahu anhu. jërëjëf kii mu ne moom da doon julli ànd ak imaam nee na mu gis lu nar a lor ilimaan ji lu mel ne ki jiit wala luy lore nee na mu dagg julli naafila gi mu doon def ngir mën a fanq loola mu ne luy àtte bu julleem moom maamoom jooju. waaw xëy na am na mënoon na ko bañ a dagg de bu fekkee jiit la juróom bu jote moom mënoon na ko dóor joggi tànkam jog bu dëgër rek wéy ji julli maanaam jiit nar laa lor nga sàkkal ko pexe ci jëf ja bariwut loolu du yàqu julli bu fekkee nag daa bari bu julli ga yàqu ngir fanq lor loolu lu jaadu la maanaam julli ga yàqu na waaye amu ci bàkkaar nag ndax imaam sax am na fu nu muy demee yu mel noonu dañ koy sant mu dagg julli gi wuutal ñeneen ngir xettali bakkan kon moom bu gisee lu nar lor imaam wala mu nar lor keneen dem man ci dara waaye mënu koo def te muyut xibla xëy na wala jëf ji day bari kon julli ga day yàqu waaye nag du am bàkkaar ci loolu la ci am tuyaaba bu noppee mu julliwaat. kii mu ne ndax ab jullit sañ naa jël ab xaj boo xam ne da koy wattul ay juróom. waaw kël bu dee xam nga lislaam fi mu ko mayee mooy ngir wattu ay tool wala kër wala ak jur wala kuy rëbb yor ko nii rek di ko wéttalikoo loolu la ñu bañ waaye bu fekkee nag dangaa am alal jooy sàmmlu te moom man ci dara wut ab xaj mu la koy sàmmal lislaam tere ko yu mayee ñu jëfandikoo mooy fu mel noonu xëy na li ci mat a bàyyi xel rek mooy wari su ko jaay wari su ko jënd li jaadu woon tey boo ko bëggee dem ci àll bi kël bu wala am ko am mu jur doom mu may la ko nga jël yooyu dañuy tere koo jaay islam daa araamal kalbu araamal njëgam waaye nag ku demoon tey ba nga xam ne yow gis nga ne sa aajo lii mënu ko ñàkk ngir mucc te ñu ko am ñëpp dañ koo jaay su boobaa ña la ko jaay ñooy gàddu bakkaar sañ nga koo jënd ngir yow faj sa soxla ndax l'islam may na la mu gardeel la sa alal boobaa nag ginnaaw mënoo ko am ci lu jënd ña la ko jaay ñooy gàddu bakkaar bu boobaa. kii mu ne koo xam ne dafa nekk ci gox yoo xam ne gée ak fajar neexut a xàmmee mu ne nan la ñuy nattalee waxtu julli yi wala mu nekk ci dëkk boo xam ne bëccëg bi day gudd lool foofu nu muy mën a nattalee heure koor heure jàpp wala heure julli yi ci dëkk yu mel noonu. boroom xam-xam yi li ñuy wax ci loolu mooy bépp barab boo xam ne jant dana fa so di fenk nga xam ne am nañ bëccëg am guddi ñooñu dañuy julli di woor ni mu mel ci ñëpp nga xam ne bëccëg bi lu mu gàtt gàtt ak lu mu gudd gudd rek dañ ciy nattale diggante tisbaar ak takkusaan ak suba nu mu demee ci yeneen réew yi nga jël lu toll noonu bu dee woor it noonu la bu ñu demoon ci dëkk boo xam ne nag lépp da doon guddi ay weer wala lépp nekk bëccëg ñooñu la ñuy wax nañu xool réew mi leen gën a jege te am guddeeg bëccëg ñu sukkandiku ci seen kéem bu dog jotee foofa ñoom ñu dog bu jul tisbaar jotee foofa ñu jul tisbaar te léegi loolu it jumtuwaay xar lay tax na yomb na léegi lool foo nekk mën ngaa xam dëkk bi la gën a jege fi mu ne nii timis jot na fa nga nekkoon mayit jot na fi donte yaa ngi jàkkaarloo jant bi ndax jant ba du soo foofa soo mën ngaa xool ñi la gën a jege nga roy ci ñoom loolu la ci borom xam wax sëriñ Cheikh. jërëjëf sëriñ Mbacke Abdourahmane kon ñu bàyyi nga tàggoo rek ndax loolu mooy laaj yi fi ñëwoon tasanteeg waxtu yi mat.
jërëjëf sëriñ Cheikh, dellu di sant mbokk yi nga xam ne yëpp am nañ yitte ci di jotli ay laaj ngir xëy na jariñu waaye ngir jariñee. lislaam diine yi laayante biir la, kenn ku ne di jariñ sa moroom, fexe ba nit ñi xam diine ji di ko dund lu am solo la. kon yàlla na yàlla defal tawfiq, defal ñu ci ndimbal te nangul ñu liggéey bi ci barkeb sëriñ bi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.